man ma lay wayal da way fecha de ye man ala kiss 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 Sherry, kiss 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 wol nga sa bop ko do alando ya ta ta bu ma sa ma fal yo mi lay wo di la ko lolo xam nga ñu fi ci ma pando ya sa ko soble la ni sango ko ñu ni pi ho man ma lay wayal nga may feta jerie Cherry, kiss, kiss. Diana. Gunna. I win. Ban class la? Rayol ñoo ba nga topando wol nga sa bop no anando ye tata bo fiis auto mo koy dawal wa tonton mo koy dawal wala tata mo koy dawal tata bo fiis tonton mo koy dawal ma sama holdi yow ya ki koy dawal yow ñuy lay wo di la lolo hamu ñu fi duñ fi mapando ye sa ko soble nañu sango kon ñun ñi ñoy hippi di xol subahé ñu dem man ma lay wayal nga may fécha chérie man ala gis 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 chérie gis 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 nég wa ki lu mi réd mel ni ku dégg na tubal ban classe ngay def quoi ban matière gëna fi dess matière bon wal nga sa bop no anando ye tata bop gis auto mo koy dawal man sama xol bi yow ya ki koy dawal yow ñi lay wo di la go lolo xamu ñu bi duñ fi ma pondo ye sa ko soble la ñu sango ko ñu ñi ñu ngi xipi di xol su baxé ñu dem man ma lay wayal nga may fecciel chéri man na la gis gis Gis,
ñol ñol jégé ci da nga pat wa da nga pat wa dama ñu dépané la alba ñu dépané ko kay wa man ñuma jaaxal ban garage mako wara dépané ban classe nga rek man 5e ban matière mo la gën nga gëna bañ histoire histoire nga gëna bañ wi ok lan mo la gëna neex fi sénégal sénégal ah lima fi neex bari na sénégal lima fi neex bari na tamit de waxal ben lu la gëna neex ah sénégal ñun da zéro stress ñuy dundu dal lol dal marqué na ma zéro stress waaw lu la gëna naxari moy nit ñi maanu wuñu nit ñi maanu wul mo la gëna naxari waaw ok Oh giz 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 sheri giz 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 ah giz giz len ñom bëgg topando wol nga sa bop no andando ye tata bo fi giz tonto mo kay dawal man sama xol bi yow yaay ki kay dawal yow ñi lay wo di la gololo xamuñu fi duñ fi mapando ye saku soble lañu sango kon ñun ñi ñong xipi di xol su baxé ñu dem man ma lay waye ya may fecha chéri man ala gis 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 ah gis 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 chéri gis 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 ah gis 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 Bonna ba yeen gis gis rek ngeen man sama kas merci sale gis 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 ay wa gis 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 ay wa am sale mayo so tanto sama kas